أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi comme ni nga ko waxee woon ci classe bi passé ñu ñëw rek tey pour wan leen nan lañuy ajouter clavier arabe ci sa portable wala tablette. bu dee machine u Apple nga yor moo xam iPhone la wala iPad da ngay cliquer ci settings wala paramètre bu fekkee ne français nga def sa machine. après mu indil la paramètres yi nii ci sa gauche nga am fi ne nga am fi général wala general. boo cliquer foofu di nga gis ci 4e catégorie bi ñu bind fa keyboard wala clavier bu dee français nga yor. boo cliquer foofu noonu keyboard après dina la indil keyboard ci kaw. kii mooy première option bi keyboard nga xam ne dalay won mu am fa numéro 3 moo mën a fi ne am naa 3 clavier yu actif ci sama machine bii. kon su ma cliquer foofu noonu ma xam yan 3 laa fa am nga gis ne 3 yi mooy English Canada, French Canada ak emoji. kon ñetti clavier yooyu noonu moom laa am ci sama machine bi. mais léegi damaa bëgg a ajouter beneen maanaam arabe bi moom laa bëgg a ajouter. pour ajouter ko damay ñëw ci add new keyboard wala bu dee France nga xam ne dana def ajouter un nouveau clavier wala lu mel noonu. boo cliquer foofu mu indil la liste langue yi nga xamante ne yépp moo am ci machine bi. par exemple am na machine yoo xamante ne sax danga fay dem fekk fa wolof bii malheureusement amu ko. mais comme arabe moo ñu tax a jub tey dañuy fekk arabe mu nekk ci commencement wu liste bi rek. am nañ fa ñaari option, benn bi arabique kese lañ bind, beneen bi arabique najdi. boobu arabique najdi bi buñ ko cliquer nañ cliquer arabique bi kese. boo cliquer arabique mu indi la yeneen ñaari option arabique ak arabique PC. jotaguma woon a gëstu nag arabique PC lan lay joxe waaye pour l'instant arabique bi rek dina doy ndax li ma soxla man ci li ma bëgg a bind lépp mi ngi ci arabique bi kese noonu. kon moom la ajouté. xëy na buñ demee ba am jot danañ ko xool ba xam na mooy différence entre les deux. mais pour l'instant arabique bi rek laa am ci sama machine. nga daal di cliquer done mu daal lay génnee foofu. nga gis ne léegi ñu ngi am 4 keyboard wala 4 clavier au lieu de 3 maanaam arabique bi yokku na ci. léegi pour tester ko pour xool nan lañ ci bindee dañuy génn foofu yépp ñu ñëw ci application note. kon su ñëwee ci note yaa ngi gis ne clavier anglais bi moo nekk foofu noonu mais clavier arabe bi laa bëgg a def. bu boobaa dangay cliquer fii nga xamante ne moo mel ne ab globe te nekk juste après nekk sa gauche ci gauche barre bi après microphone bi foofu la globe bi nekk. boo ci tegee sa loxo appuyer long di nga gis ne yaa ngi am sa clavier yi la wanoon sànq ci paramètres yépp ñu ngi feeñ fii. anglais bi ñëw na, français bi ñëw na, emoji bi ñëw na. léegi ak arabe bi. léegi boobaa comme arabe laa ko bëgg a def damay teg sama loxo fii rek ci arabe bi daal di bàyyi indil ma clavier arabe bi. pour bind ci nag indil na la lettre yépp. boo cliquer ci clavier bi rek lettre arabe bi yépp ñëw na. alif ba yaa yépp ñëw na. léegi su ma bëggoon a bind par exemple fa maanaam fa boo xamante nañ ko maase fatha damay fa baa ngi nii ma bind ko. léegi masque yi moom moo nekk ci droitu barre bi mooy bii nga xamante ne da nga gis mu mel ne def ab cercle boo xamante ni dafa am ay tomb ba pare ñu def ñaari tiire ci kaw muy maanaam masque wu tanwiinu fatha maanaam fatha buñ doublé. kon su ma cliquer bàyyi foofu noonu rek gis nga daf may daal jox ñaari fatha ci kaw fa bi ma bind sànq nii. mais bëgguma ñaari fatha ndax boobu boobaa fan laay bind te fa laa bëgg a bind. kon dama koy effacer maanaam arrière ak backspace daal di effacer daal di appuyer long foofu nag ci touche boobu nga xam ne moo nekk ci droitu barre bi. su ma ci appuyer long ci laa gis nag masque yi nga xamante ni yépp nag jàng nañ ko te mi ngi ci leçon yi passé. nga gis ne yaa ngi am foofu kasra, yaa ngi am fii nii damma,
yaa ngi am fii nii shadda nga xam ne mooy bi nga xamante ne du maska mais day dëgëral xaraf bi xam naa dina ci ñëw ci yeneen leçon pour gën koo leeral yaa ngi am fii fatha yaa ngi am fii tanwiinu kasra yaa ngi am fii li nga xamante ne ci alif al maqsuura lay nekk moom tamit ngeen xam ko nii rek waaye du maska te dina ñëwaat incha allah ci beneen leçon pour gën koo leeral kenn lañ koy soxla yaa ngi am fii tanwiinu damma mooy damma bu ñu doublé yaa ngi am fii sukuun yaa ngi am fii tiire bi nga xamante ne su ma bañee ñaari lettres yi may bind jegee torop moom lay def foofu noonu comme ça mu xëcc ko nga xamante ne dana am espace entre ñaari lettres yi danañ ko wane ci exemple ci kanam incha allah nga am fii li nga xamante ne mooy moom ngay def ci kaw alif bu fekkee na nga koo bëgg a xëcc mu am son wu a bu gudd bi moom tamit du maska waaye tamit dinañ pour ñu xamal leen ko nii rek mooy lan waaye dinañ ñëwaat ci beneen leçon pour gën koo leeral mais l'essentiel rek masque yi nga xamante ne jàng nañ ko yépp mi ngi fi kasra baa ngi nii damma baa ngi nii fatha baa ngi nii tanwiinu kasra baa ngi nii tanwiinu damma baa ngi nii sukuun baa ngi nii te boo cliquer ci touche bi rek moo lay jox tanwiinu fatha bi kon fa laa waxoon laa bëgg bind kon damay ñëw fii ci fatha bi daa fi teg sama loxo daal di bàyyi ma daal di am fa ma bëggoon a bind mu ma def miim daal di teg sama loxo ci touche boobu noonu bi ci droitu baar bi daal di ñëw ci damma bi daal di am mu ma bëggoon a am lu ma def sama laam daal di ñëw ci touche boobu encore daal di fay def daal di dem ci damma bi daal di am lu ma bëggoon am ti ma jël taa daal di ñëw ci touche boobu encore ñëw ci kasra bi ma daal di am ti léegi bu ma bëggoon bind benn moom par exemple ma bëggoon a bind kataba ma jël kaaf daal di koy maase fatha am ka jël taa daal di koy maase fatha am ta jël ba daal di koy maase fatha am ba muy kataba mais gis nga dara newu ci nag maanaam nii lañ koy bind bi baax na mais par exemple man dama ko utiliser lu bare bari ci leçon yi comme ça mu gën a leer ci yéen bu ngeen di jàng mu bañ a raj-rajloo ngeen di jaxase masque yeeg lettres yi kon bu boobaa ci la tiire boobu di am sens maa bëgg kaaf beeg taa beeg baa bi soriantoo lool ndax mu leer ci ñu koy jàng comme boobaa su ma defee kaaf def fatha daal di ñëw fii def espace benn mais ñaar espace sax laa bëgg ma ñëwaat fii defaat beneen espace daal di def taa gis nga kaaf bi ak taa bi ni mu soriantoo comparé ak ni nga ko njëkkee woon bind sànq ma daal di def taa bi dafa fatha encore wante bëgg naa taa bi ak baa bi sore ma defa beneen espace daal di indi baa gis tamit encore une fois gis nga benn espace bi rek ni muy sorianté xaraf bi gis nga taa bi baa bi ni soree fii nga daal di def fatha daal di am kataba kon bu dee alif bi nga xamante ne alif nga xam ne léeg-léeg di am hamza bi ci kaw ak hamza bi ci suuf moom tamit beneen leçon la laaj danañ ci ñëwaat incha allah maanaam lan mooy hamza moo nekk nii hamza moo nekk noonu lii la ñuy wax hamza mais léeg-léeg hamza bi day nekk ci kaw alif wala ci suufu alif léegi danga ko mën a am dinga ko mën a am imma ci alif bi bu appuyer long fii ci kaw alif bi di nga gis am nga alif di nga am hamza bu nekk ci suufu alif am hamza bu nekk ci kaw alif am alif bi nga xam ne sax dafa xëccal ba boppam déjà gis ngeen mooy masque mooy li nekk ci masque yi sànq ni dama naa leen du masque dina ci ñëwaat kon boo bëggee copier alif nga am benn baat boo bëgg a bindee comme nii nga gis ne hamza ba dafa nekk ci kaw alif wala lii nekk ci kaw alif bi fii nii dangay appuyer long ci alif bi rek mu indil la option yoon nga choisir ba nga ci bëgg
bu la neexee tamit même hamza bi tamit boo ci cliquer di nga amaat alif bi di nga am alif bi nga xamante ne hamza bi nga xamante ne moo nekk ci suuf alif am hamza bi nekk ci kaw alif am hamza bi nekk ci kaw yaa ak hamza bi nekk ci kaw waaw yi tamit beneen kii la danañ ci ñëw incha allah leeral lu ci nekk nag lañ koy maanaam alif lañ koy liire rek comme ni nga liire alif rek nga koy liire ça dépend ci masque bi ci nekk waaye dinañ ñëw incha allah leeral kan lañuy bind hamza ci kaw waaw kan lañ ko bind ci kaw yaa ak alif moo xam ci kaw la wala ci suuf loolu beneen soo incha allah danañ ko ci leeral kon yaakaar naa loolu mooy li aju ci clavier bi man ngeen ci foog ngeen xool boo appuyé loon ci lettre bu nekk lan la fay wane après bu ngeen ci amee ay question incha allah ñu leeral ko bu ñëwee ci chiffres yi moo topp juste ci globe bi nekk ci droite ni wala nekk tamit ci wetu masque yi nii kon da nga am chiffres yi ci ñaar côté yépp boo ci cliquer rek dina la ko indil bu boobaa da nga gis ne première ligne bi nii moo ci la def chiffre arabe yi kon buñ ko bëggoon a wane rek rapidement ngeen xam ko ndax du ñàkk xëy na am na téere xasida wala kaamilu alquran boo xamante ne page yi dañ ko numéroté mais chiffre arabe yi lañ utiliser kon lii mooy 1 lii mooy 2 lii di 3 lii di 4 lii di 5 bii di 6 bii di 7 bii di 8 bii di 9 tomb bi nekk 0 ok kon tey jii su ma bëggoon a bind 2020 damay def 2 bi 0 2 bi 0 daal di am 2020 noonu ci arab ci chiffre arabe kon moom yomb na kon bu fekkee ne am nga téere boo xamante ne nii lañ ko chiffré dina la xaw a aider tuuti pour nga xam booy référé woo wala ngay joxe référence ci ban page la nekk yeneen kii ci des nag yeneen signe ci des yëpp nag mook yeneen langue yi ko nuróole kon du jar ñu ci jàll ndax mook yeneen langue yëpp ñoo ko bokkale waaw léegi bu fekkee ne ki nga xamante ne dafa amee téléphone Android bu fekkee ne dem nga ci settings ni ma ko waxee noonu xëy na xamoo fooy dem exactement maanaam général beeg yooyu noonu xëy na bokkule wuñ ko boo ñëwee ci sa clavier rek ubbi sa clavier fu la neex après nga appuyer long ci li nga xamante ne day mel ne globe boo fa appuyer long rek dina la wan ci kaw a kaw keyboard settings wala paramètre clavier boo cliquer foofu rek da la yóbbu directement ci paramètre clavier fan la nekk ci sa machine su ko defee bu boobaa di nga gis comme ni yaakaar na état bi duñ xaw a sore bu boobaa da nga gis foo xamante ne dina la wan foo mën a ajouter clavier wala add new keyboard bu fekkee ne bu anglais nga yor après nga choisir arabe après li ci des mook lii ñoo ko bokkale kon ñu yaakaar ne leer na bu dee am na lu ci desee la incha allah ngeen laaj ko rek ñu jëm koo tontu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.